بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة رسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين وعجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقية الدنيا وبيمنه رزق الورى مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين bokk yi nga xam ni ñoo bokk jataay bi ci barab bi ñu tudde ko ab jataay benn espace di ay àndandoo ay bokk yu daje mbaa ay am di jàmm yu daje tudd seen bopp face au destin ñu taamu woon ci ñun ñu ñëw ci li nga xam ne jot nañ ko am tuuti ci ay information ñu jëm ko ñun tam bokk ak yéen bokk rek information bu ko defee ñi bëgg ànd jàpp ñu dem ci loolu incha allah ay laaj yu fi rotoon ci bi ñuy introduire espace bi di 72 heures yi nga xam ne dañ ko tuddee ñetti fan yoo xam ne dañ koy waxtaanee lenn ci loo xam ni daf ñu war a yitteel ndax jullit lépp loo xam ni dafay laal diineem dafay am rapport ak diineem mbaa aqidaam ci anam bu ñu nangu ak anam bu ñu nanguwul c'est-à-dire anam bu positif mbaa bu négatif bu ci nekk war na ko yitteel ndax bu dee anam bu positif bi nga xam ni bu ñu nangu bi la mën na ko jariñ kon lu koy jariñ war na mën a fexe ba loola mu jot ca bu dee anam bu négatif bi la bu jaaduwul bi la day jàpp ni da koy lor te nag it doomu aadama la koy lor war na ko xam ndax mu mën ko moytu dans tous les cas day diggaat kon ci li nga xam ni ñu ngi koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni yonent bi moo ko wax te it xel nangu na ko te mooy ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi lu nekk nga xam ko mooy tane mooy gën réere ko ndax bu dee lu baax la boo ko xamee buy am njariñ mën nga caa jariñu bu dee lu bon la boo ko xamee buy lor mën ngaa moytu lor ja ndax xam nga ko kon boo ko dugalee ci cadre boobu ilmu kulli shay'in kon afdal min jahlihi lu nekk kon nga xam ko moo gën mooy tane ci yow nga réere ko buñ nee chia mënees na ci waxtaane jaar ko ci ay anam yu bare ci anam yu bare min awjuhin shatta mutaaddida am nañu 1001 facettes yu ñu mën a jaar pour wax ca waaye bi ixtisaar suñu bëggee mu doon loo xam dafay jariñ maanaam ñu gaaw ci am tuuti njariñ dañuy dellusiwaat rek ci jéem a xam suñu diine ak naka la tëddee xam suñu diine ak naka la tëddee ñu ngi koy jéem a teg ci sunnatallah mooy ni yàllay doxale la stratégie de Allah subhanahu wa taala wala la stratégie divine doxali nu yàllay doxale yàlla ni ñu sama doxalin de bu ngeen ko xamee baax na bu ngeen ko xamul it war ngeen xam ni man na may doxale du soppiku walan tajida li sunnatillahi tabdilan doo gis mukk doo dem mukk ba gis ni yàlla di doxale mu soppiku tabdil mooy tabdil ñu wattale ko ak leneen ñu changé ko walan tajida mu waxaat ko ci beneen aaya bu ci alquran ni walan tajida li sunnatillahi tahwilan doo gis itam ni yàlla ni muy doxale di nga dikk gis keneen ku ko mën a dandal
dandal ko ba def teg ko mu nekk weneen doxalin wala nga soppi ko teg fa weneen doxalin loolu du tekki ni ay doomu aadama mën nañoo ci seeni man-man soppi ni yàlla doon doxale ni yàlla bëggee mu doxee noonu ñu soppi ko am na tekkiwul itam ni doomu aadama dina dem ci ay pexeem ak i man-manam ba ni yàlla doon doxale jubale ko noonu aw yoonam mu dëngal ko taxwilan ji ak tabdilan ji mooy yàlla moom na mu doon doxale démb moom lay doxale tey ëllëg itam noonu lay demee moom du soppi aw yoonam léegi nag bu ngeen ko soppee yéen a soppee ko mooy kon yéen a génn ci yoonu yàlla nekk ci weneen yoon warul yoonu yàlla loolu lay tekki bu coppi ko amee ci ni yàlla doon doxee rek doomu aadama moo ko ci dugal waaye yàlla moom du soppi ni mu doon doxale léegi bu ñu demee ci loolu ñu ñëw ñu gis ni yàlla kat subhanahu wa ta'ala ba mu fi indee aadama ba suñu jonni yàllay tey dafa jël aadama mu nekk ab xalifaam ci kaw suuf xalifaam ci kaw suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifatan yàlla ni kaw suuf dama fay def kuutaay mooy un représentant xalafa yu xalifu taxlifan mooy wuutu na ko fa maanaam li fi waroon a nekk mbaa ki fi waroon a nekk fi leneen na ko fa wuutu mbaa keneen na ko fa wuutu la ko fa wuutu nag mën na doon léeg-léeg la ko fa war a wuutu toog fa toogaayam waaye léeg-léeg it mën na doon loo xam ne waru ko fa woon a wuutu waaye dafa toog ab toogaay bu mu moomut yàlla bi muy wax ak malaaka leen damay wut kaw suuf dama fi ba yóbbu samay jaam parce que loolu moo doon cosaan la madmunul kalaam jawhar bi c'est-à-dire le contenu du projet bi mooy samay jaam danañu nekk ci kaw suuf man yàlla may doxal lépp waaye ginnaaw mënuma jàkkaarloo ak jaam yi parce que jaam yi mënoo teg sa bët ci man ndax man yàlla dara duma peek la makkaanun wala zamaanun jamono mënuma peek makkaan itam mooy espace place mënuma peek yàlla dara du ko peek ndax moo ëpp lépp lu tax ndax lépp mbindeefam la kon yàlla du bind lu ko mën a peek moom c'est-à-dire lu ko mën a enveloppé moo xam temps la moo xam espace la donc yàlla ni dama fay wut koo xam ni li doomu aadama yi di xaar ci man lépp danaa ko def ca kooka li ñuy xaar ci man lépp nga xam ne dafay dëppoo ak seeni soxla di dëppoo ak seeni préoccupation di dëppoo ak seeni aspiration ya ñuy soxla nga xam dañuy tuñi di ko wuti danaa ko def ca kooku mooy xalifa bi yàlla benn rek lay doon ci jamono bu nekk bu fa jógee beneen wuutu ko bu fa jógee beneen wuutu ko bu fa jógee beneen wuutu ko donc les khalifes de Dieu les gouverneurs donc yi nga xam ñoom la yàlla chargé de la gouvernance de la bonne gouvernance de la terre xalifa yooyu nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñu yor suuf yor ko ci anam bi yàlla bëgg te mooy anam bi gën ci njabootuk yàlla gi nekk ci kaw suuf moo xam doomu aadama yi la moo xam njanaaw yi la moo xam garab yi la moo xam ndundat ya fay nekk la di ko yor ni ko yàlla bëggee kooku yàllaa koy tànnal boppam defaral ko boppam fabriquer ko boppam préparer ko ci profil bi nga xam ne moo dëppoo ak xilaafa gi yàlla soxla mu administrer ko ci kaw suuf mooy mu doxal ko ci kaw suuf loola inni jaa'ilun fil ard boo demee ci ahlul balaaga wa ahlul kalaam règle bi ni la bu kilifa gu toll ni yàlla ne inni jaa'ilun jëfandikoo ismu fa'il mooy participe présent bi mooy de tout le temps en tout moment en tout instant maanaam ci jamono bu nekk ci waxtu wu nekk ci saa su nekk xalifab yàlla di nekk ci kaw su mais benn lay doon moo tax léeg-léeg déggin woowu nga xam ne dañuy jàpp ni doomu aadama yi ñooy xalifa yàlla ci kaw suuf déedéet du noonu doomu aadama yépp mënuñu nekk xalifa ci kaw suuf dañuy wax ni kay
doomu aadama mooy doon xalifa yàlla ci kaw suuf c'est-à-dire kii représenté yàlla ci kaw suuf di ko doxal kaw suuf di ko gouverner ni ko yàlla bëggee ab doomu aadama lay doon ku yàlla tànnal bopp mu nekk ca kanam yeneen doomu aadama yépp bootu ci ginnaawam mu nekk seen kilifa noonu la demee mais tekkiwul ni doomu aadama yépp kenn ku nekk man ak ñoom Yuusuf ak ñeneen yépp kenn ku nekk xalifa yàlla ci kaw suuf du noonu moo doon concept bi ñu ngi mel ni rek nga ni ma fii sénégalais yi ñooy président de la république xam nga loolu mënut a nekk sénégalais yépp mënuñu nekk kenn ku nekk président de la république sinon kon léegi pëcc xoolee indi rek ak réeroo ak salfaañe waaye buñ la nee ab sénégalais mooy doon président de la république du Sénégal loolu mas da koo dégg ab sénégalais moo koy doon mooy sénégalais bi nga xam ni dafa dëppoo ak charte yi nga xam ni moom la ñuy doonee président de la république mbaa nga ni ab sénégalais mooy doon gouverneur de la région de Dakar waaw xalifa président de la république ci région de Dakar mooy gouverneur bi ab sénégalais lay doon mais du sénégalais yépp Dakar waa yépp mënuñu nekk gouverneuru Dakar kenn ci sénégalais yi mooy doon gouverneur du Dakar ginnaaw bi nga xamee ni charte yi maanaam profil charte yi defar tabax profilu gouverneur daje na ca moom waaw mooy njàng meeg bac plus 3 beeg licence beeg wala maîtrise beeg admis école d'administration ak yooyu yépp nekk ci ak bénéficier de la confiance du président de la République et cetera noonu lay demee mi ngi gudd maa ngi ñëwaat kon inni jaa'ilun fil ardi xalifatun mooy de façon permanente maanaam ci anam goo xam day wéy jamono bu nekk ba ko yàlla dogalee ba malaaka yi daal def seen proposition ñoom tam seen objection yàlla xamal leen lam ca xamal ñu nangu ko ba dëggani sii xalifa yàlla day nekk ci kaw suuf loolu mooy li nga xam ne mooy xilaafa mooy lan ki nga xam ne mooy doxal kaw suuf ci coobare yàlla ci nammeelug yàlla ci xam-xamu suñu borom yàlla te nit ñépp war a bootu ci ginnaam su fekkee ne bëgg nañu dëppoo ak li ni ko yàlla bëggee bëgg nañu def la leen yàlla sant ni ko yàlla santaane dañuy bootu ci xalifa boobee loolu nag ba yàlla sampee kaw suuf teg fi aadama mu nekk premier représentant ci kaw suuf ba pare nekk jaam bu njëkk nekk xalifa yàlla ba pare nag moom ci boppam nag di def la ko yàlla sant ci loola ay doomam ku ci juddu mu nekk sa baay ba pare nekk sa xalifa nekk sa imaam ndax rasul la mu nekk ca loola mooy wéy di wéy ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi mu ñëwee kon li ngay gis foofu mooy li ma ci dellusi war di ci bëgg ci bàyyiwaloo xel bokk yépp mooy bu ngeen xoolee taarix l'histoire ñu xool la chaîne de la prophétie maanaam bu fekkee ne ak nubuwa yonent gi benn chaîne la yonent bi nekk benn maillon nga ci maanaam benn bu dee caq la kenn ku nekk benn per nga ca yonent yooyu di ñëw yépp ci yonent yàlla Muhammad ak ña leen doon donn nga xam ne ñoom ñooy awsiya yi yàlla musul bàyyi mukk suuf lu tolloog tarfata ay ni maanaam ci benn instant bu mel ni xef ak xippi te ab xalifaam nekk fi à chaque fois benn xalifa dem rek fekk na yàlla préparé na keneen koo xam moo koy remplacer moom xalifa boobu sax balaa mu fi jógee dana wax njaboot gi nga xam ñoo koy topp ni su ma fi jógee kii la ba noppi yàlla dina ca kookee lépp lu nga xam ne ma nga woon ci kii di dem ci ay xarbaax ci xam-xam ci xam lu kenn xamul ci li ñu xam lépp ndax nee naa la moo fi nekkal yàlla kon li doomu aadama yi di soxla ci yàlla lépp nga xam boo ne woon bërët ñu la yàllaa nga fële ca ron garab gee ci waxin toog boo demee da nga koy diis sa soxla yooyee boo dikkee soxla bu ma doon boo ko diisee xalifa yàlla bii ci coobare yàlla ak nameelam mën na la ko fajal ci looy xam la ci looy xar baax la ci looy moo tax ngay gis ñu naan la yonent yi sàngam amoon nañ xar baax yi am nañ xar baax yi parce que loolee moo doon yittey seen nit yi jamono pour ñu xam dëgg moom la wala déet ak yeneen yitte yoo xam ne ñaari duñ koy tudd lépp lu ñuy soxlaal yàlla comme mënuñoo xam fan la yàlla féete ñu fekk ko ci benn barab ndax barab mënut a peek yàllaa ngi fépp te bëtub doomu aadama mënu ci tegu ci moom mënut a wax ak moom tam yàlla wax ak moom mu dégg yàlla préparé ku mel ni moom yore jëmmi doomu aadama ni moom waaye lay nekk ca moom bokkul ak li nekk ci yow ndax moom la nekk ca moom yàlla jópp la ngay mën a wax moom kooku mooy xalifa yàlla loolu nag
laa ni ci histoire mus ñu gis benn jamono foo xam ni dañu wax ne ay nit ñoo dajale ci penc mi en assemblée générale constitutive def ci assemblée générale mbaa ñu def ab réunion mbaa ab congrès boo xam ne dañuy wax ne dañ cay fal ab yonent gisuma ko ci taarix gisaguma itam ku ni ma gis na loolu ci histoire dans l'histoire de l'évolution de l'humanité ni doomu aadama màgge ba nëga ni si ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala foo xam ni dañuy yonent yi ba dafa faatu ñu ni noono waa penc mi dajaloo nañu organiser nañu congrès d'investiture wala organiser nañu assemblée générale constitutive wala def nañu élection pour fal ki nga xam ne mooy remplacer yonent bi gisaguma ko ci taarix booba ci aadama ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam succession boobu nga xam ne noonu la xalifa yàlla di toppe te yàlla ni ab xalifaam doomu aadama yi duñ ko tànn man yàlla moo koy tànn ci jamono bu nekk loola moo dox ca aadama ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamkat yi ak gëstukat yi dinañuy wax ni yonent yi kat toll nañ ci 124 000 prophètes 124 000 maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni yonent ak awsiya maanaam imam yi leen di doon ña nga ca biir donc ci biir ñooñu ñuy wax ni jàngalekat ni ñu koy jàngalee mooy ka ca mujj mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 124 000 qui ont eu à se succéder dans le temps et dans l'espace nga xam ni ñoom dañoo toppante ci jamono toppante ci kaw suuf itam ku fa jóg sa morom dikk nekk fa ku yore lee ngay boo ci paree bàyyi ko ak sa morom ndax la ci yàlla soxla mooy xilaafa gi c'est-à-dire l'administration wala la gouvernance la bonne gouvernance de la terre la yàlla bëgg mu nekk ci loxo yoo xam ay loxo yu ñoŋ lay doon mooy loxo yu mucc ayib ñoom la ñu tuddee ay almasumun ñoo xam ni dañu infaillible duñu gàtt ci xam-xam duñu fakkastalu ci seen doxin duñu itam juum ci seen i jëf kooku mooy ku infaillible noonu la ko yàlla soxlaa woon ci yonent yàlla Muhammad léegi su ma ñëwee di la wax le schisme jawhar bi mooy fond bi loolu la concept bi philosophie bi loolu la mooy la continuité le prolongement du projet de Allah subhanahu wa taala maanaam wéy gi loolu yàlla namoon di wéy gi noonu yàlla doon doxale suuf di wéy ila qiyaami saa ba keroog saa di taxaw te loolu yàlla junj nañ ko ci alquran ci anam yu bare ci ay wàll yu bari ay barab yu bari ci alquran junj nañ ko itam ci ay barab yu bare ci alquran ci ay aaya bokk na ca li nga xam moom lañ tàmbalee woon léegi ni sunnatullahi walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwilan yàlla ni mu doon doxale démb ak bërki démb ak bërkati démb tey noonu lay doxale ëllëg noonu lay doxale du soppiku mooy xilaaf ak yàlla ci kaw suuf ci anam bii dong lay ñoŋee bu ngeen defee beneen xilaafa ci kaw suuf tudde ko xilaafa doonatul xilaaf ak yàlla ci kaw suuf loolu mooy chia ci première définition pour ñu comprendre philosophie bi mooy lan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu fi nekkee ñu ni mooy xaatamul anbiya wa rusul nabi yi ku ñu tuddee nabi nga xam ne maqaama nabi yi lay yore titre nabi yu ku ñu tuddee rasul nga xam ne maqaama rasul la yore mooy day disposer d'un risala d'un message yore téere boo xam day am législation am orientation am philosophie am contenu dootu fi ñëw ku mel noonu dootu fi nekk loolu yi nag tekkiwul ni xilaaf ak yàlla du continuer di wéy yàlla di ko teg ci ay loxo yoo xam ne ay loxo la yum tànnal boppam yu ñoŋ yoo xam ni balaa fi yonent bi jóge itam dana ko annoncé nit ñi ñu xam ko ràññee ko ni nga xamee ni fi yonent yi fi jiitu yépp noonu lañ doon annoncé yonent yàlla Muhammad ndax ba yàlla wàccee aadama ci kaw suuf su majtabaahu rabbuhu ba ko yàlla waxee aadama mu indi aw ci kaw suuf ba nëga ni aadama da doon jàngal ay doomam ni leen kay mujj ci ñun ñii diw lay tudd nii lay mel nii lay mel nii lay mel nii lay mel noonu ñu doon annoncé yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
noonu nii la yonent yi daan annoncé itam ñi nga xam ñooy wuutu yonent yàlla Muhammad ginnaawam bi fukki yi ak ñaar ñu koy tuddee al aimatul maasumoon nga xam ne ay imam la ñuy doon ay gidd la ñuy doon ñi ay xulafa la ñuy doon ñoom ñooy xalifa yonent bi ñooy doon itam xalifa yi yàlla yi ci kaw suuf noonu yi la ko yonent yépp doon jàngale noonu yi itam la ko ki nga xam ni moom moo tëj buntub nubuwa moo tëj buntub risaala doon jàngale itam ndax yàlla dana fi bàyyi ñoo xam ni seeni loxo dana ñoŋ seeni loxo dana set parce que ay maasumoon la ñuy doon dañuy mucc ayib c'est-à-dire dañuy infaillible duñu gàtt ci xam-xam duñu tarxiis ci seeni jëf wala seeni comportement duñu itam juum ca lañuy defe ak la ñuy wax kooku mooy maasum ñoo xam ne dañuy mucc ayib ndax ku ñuy roy koo xam ne ki roy ko ci jëf roy ko ci melokaan jël ay waxam mu doon waxi yàlla di farata ci yow mi koy jël di farata ci yow mi koy jëfe bu fekkee lu ñuy jëflu la di farata ci yow mi koy bàyyi su fekkee lu muy bàyyi la kookee bu juumee rek yàlla moo juum dafay entraîner njuum tam yàlla parce que yàlla moo ni mooy man fi yéen moo tax ñiy wax léeg-léeg sax naan yonent bi dañuy juum ñooña ñoom ñoo juum naan yonent mus naa juum ñu gàggante ko ñooña ñoo juum ñoo jëkk a juum ci xam gu ñu xam yonent bi mais dañu jëkk a juum aussi ci nettali gu ñuy nettali personnalité yonent bi ndax yàlla moo ne gis nga laqad jaakum rasulun min anfusikum dafa mel ni yéen azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minin rauf ak rahim turi yàlla lañ mu gàll ko mu dikkaat ni la wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lu mu wax maa ko wax lu mu wax man yàlla maa ko jox kon bu waxee njuumte kon yàlla moo juum parce que kon yàlla moo ko jox njuumte de wala iyaadu billah yonent du juum ñooñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi bàyyi ñoom ñoo yor la charge de la sauvegarde et du prolongement du message maanaam ñoom ñoo yore waru garu waggar mooy ñoŋal lii fi yonent bi indi bàyyi ko fi ñoom ñoo yore waru garu itam wéyal ko ba ñëpp jot ca naka yonent bi joxe woon ña nekkoon ci ak keppaaram jamono bi nga xam ne moom lay jàngale xaaba loolu mooy message yu yàlla loolu mooy sunnatullahi fi ardihi loolu mooy le plan de Dieu loolu mooy sa stratégie loolu mooy itam plan d'investissement bi nga xam ne noonu lay doxale ci àddinaam loolu moo tax ñun la ci njàlbeen ngi sunnatullahi la walan tajida li sunnatullahi tabdila donc bu fekkee dañ ñëw ci tur yi loolu mooy contenu bi philosophique bi maanaam ci benn aspect dong nag laa ci laal noonu benn wàll googu dong lañ ci laal xaj na ci yeneen jotaay yi ñëw danañ gën a développé ci des insha allah mais nii daal laa tànne woon ne naa ko introduire noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu fi jógee du ma duggaat ci histoire parce que xaj na am na ñeneen ñoo xam ne ci jotaay bi danañ am ñoom ñoo gàddu wàll googu ndax ñoo ma ko gën a xam di histoire ndax ay spécialiste la ciy doon ci histoire ay historien lañu ñooy gën a mën a def analyse historique yi ñooy gën a mën a itam rapporter les faits waaye li nga xam ni nag moom la chia yi bu fekkee da nga baatub chia bi nga bëgg a xam ndax dégg naa ci laaj yi ñu naan kañ la dugg Sénégal ak kañ la fi nekk ak lan mooy ay développement ak lan mooy ay difficulté chia mooy ñooñu nga xam ni bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam àddina jeexul tekkiwul ni yàlla dafay abandonné projet am tekkiwul ni la yàlla waxoon ni inni jaa'ilun fil ardi xalifatan jeex na bu jeexee rek yàlla dafay illogique maanaam kon yàlla nekkatul dans la même logique bi mu nekkoon démb ak bërki démb te yàlla nee woon na ñu man sama logique du ma ko abandonné mukk du ma ko changé ni ma nekkee woon démb ak bërki démb doon ko doxale démb ak bërki démb noonu laay continuer di ko doxale ila qiyaami saa du changé baada qiyaami saa wa duxulil janna li ahlil janna itam yàlla nee na du changé yàlla du changé stratégie jamais walan lan la wax jamais yàlla nag bu leen lan ñun lan dañ koy appliquer ci suñu temps ñun le temps spécial bi ñu am ak suñu espace mais yàlla comme amul temps amul espace lanam day dem bi azaliyatihi moom maanaam bu yàlla nee jamais boobu dafay appliquer selon la dimension bi yàlla am subhanahu wa taala kon
lan bi day traverser tous les temps muy àddina ak àllaaxira ak àjjana ak safara yépp lanu yàlla boobu daf koy traverser di wéy ila ma ba'da dalika su fekkee ne loolu am na leneen lu nekk foofu après ginnaaw bi mooy à jamais yàlla c'est à jamais à l'infini noonu la ko yàlla defee kon du soppeeku yonent bi kon bi mu fi jógee di xaatamu ambiya wa rasul yàlla waxoon nag foofu lay yem mais xilaafatu laa du fi jóg parce que nabi yi bu mu mas doon bu nekk nabi nga rasul nga mais xalifa nga avant ngay doon nabi ak rasul parce que looloo tax yàlla jox la nubuwa gi jox la rasul gi mu nekk ay titre ay ndombay tànk yoo xam ni moom mooy ay jumtuwaay yi ngay jëfandikoo pour xilaafa gi nga doxal ko muy la gouvernance et la bonne gouvernance de la terre maanaam doxal kaw suuf gouverner ko ci gouvernance bi nga xam ne moom la yàlla soxla ndax yàlla dafa bëgg njabootam ci kaw suuf mucc goo xam ni la ñu dëxalante woon ak yàlla te mooy ba mu leen ne alastu bi rabbikum ñu mën koo doxal ci kaw suuf nag ci ay anam yu jaadu malheureusement doomu aadama soppi ko na ba tax jamono bi mel ni moo tax coow li bari ñooñi fi yàlla bàyyi yonent mi fi jóge jàngale na ko ni ay yonent doon jàngalee ak ñëwam moom doon jàngale itam ñii ñëw ginnaawam di fukki imaam yi ak ñaar ni yonent bi doon jàngalee ak njabootam itam noonu yonent yëpp doon ko jàngalee noonu yonent yàlla Muhammad bi mu dikkee noonu la jàngalee loolu itam ba ko fi mu nekk li nga xam ni moom la fi ba mooy ak ndonoom son legs li mu fi bàyyi donc ñooñu daal di tudd ñu am ñetti tur yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñaari tur yi rek nga xam ni yooyu la ko yàlla jox ñeel ñoom bokkul ci seen émission mooy nubuwa ak risaala rek lañ tudd waaye li yonent yi tuddoon yépp li yonent yi amoon yépp yonent yàlla Muhammad am na ko ndax ba pare yàlla bàyyee ko ci ñi nga xam ne ñoo koy doon ginnaawam mooy aimma la ñuy doon wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina dégg nga li yàlla yahduuna bi amrina ca sëti Ibrahima ma def leen ay njiit ay gidd yoo xam ne dañuy jubal ñi topp seen ginnaaw ñépp nag mais njub googu ñu leen di jubal day am ci sama ndigal man yàlla gis nga kon la yàlla doon jox yonent yi ma ngi leen koy jox ñoom itam dinañ doy ay awsiya ñoo xam ñoo yore ndénkaan yi ndénkaan mooy lan lii yonent bi yoroon nga xam ñun ñi ñoo ko moom njabootuk yonent bi gisuñu yonent bi ginnaaw yonent bi yàlla daf ñuy bàyyi rek ci falxoo gi ak réeroo gi déedéet yàlla sañul loolu parce que du loolu la dëxalante woon ak ñun ba ñuy ñëw dañoo mujj ñëw fekk wuñu yonent bi suñu diggante ak yonent bi mat junni at ak nangami at yàlla bàyyi ñu noonu te indiwul beneen yonent déedéet beneen yonent dootu am waaye am na fukk ak ñaar yoo xam ñooy toppante kenn ku nekk ba keroog ay tukki di nga am chance tombe ci jamonoy kenn ci ñoom mu gide la amul ci kenn ku dul tombe ci kenn ci ñoom amul kenn kuy juddu te doo tombe ginnaaw yonent bi kenn ci asr maanaam ci époque jamonoy kenn ci fukk yooyu ak ñaar lu ko mooy rek yàlla day wàcc cohérence am day wàcc logique am wala iyaadu billah te yàlla nag du wàcc ndax subhanahu wa ta'ala uluwan kabiran ama yasifuhu alwasifun li gaa yi foog ci yàlla sori na loolu du fa wàcc mukk maanaam yàlla du incohérent maanaam du wuute ak doxalinam jamais bi fi yonent bi jógee bàyyi fi fukk ak ñaar yooyu ñoo koy doon noonu ñu koy doone nekkuñu ay ndono yoo xam ne ay xalifa yoo xam ne doomu aadama yi ñoo leen di tànn bu fekkee doomu aadama tànn na xalifa moom moo tànn ab xalifa boppam bàyyi fi xalifa bi yàlla moom moo génn ligne yàlla daal dugg ci beneen ligne boo xam daf koy tudde élection moom di tànn ak xalifa wala baya wala nu mu ko tudde moo xam chiatu ali nag yonent bi mu leen di annoncé tuddoon na leen ñi nga xam ñoom ñoo nekk ses partisans buñ la nee partisan rek mooy am na adversaire wala am na noon ndax bu yonent bi ne chiatu ali même bu tuddul noon li muy tekki mooy kon ali dina am ay noon yonent bi nit ñi nag ñi nga xam ñoom ñooy ànd ak ali nag ñooñee ñooy des ci sama ligne ñoom ñooy nekk ci sama cadre bi nga xam ne moom laa doon liggéey boo demee ci alquran fi yàlla wax ci yonent yàlla Moussa ba kenn ka ñëwee ñaar ñi doon xeex mu leen di atte bi yàlla di wan ña doon xeex ñan lañu ba Moussa di atte def ni hada min shi'atihi ñii dañoo bokkoon ci farandooy Moussa yi ñu ànd ak Moussa doon taalibe Moussa wa hada min aduwihi keneen ko bokk ci nooni Moussa yi xeex Moussa alquran wan ñu ni ko ñaar yooyu rek moo mën a am imma an nakuna shi'ata Muhammad wa ali Muhammad ñu bokk ci shi'atu Muhammad ak waa kër Muhammad wala min aduwihi ndax yàlla loolu la wax inna min shi'atihi la Ibrahima id jaa rabbuhu bi qalbin salim ci suratu Safat moom itam
gis nga donc bu ñuy wax ci chia foofu lañ koy du introduire insha allah bu ñu dikkaatee ci yeneen jotaay yi parce que 72 heures lañ am ñu def tawassu nag insha allah fil mawdu jéem ko expliquer ba ñu ràññee ko bu baax a baax insha allah kon ñooñu nga xam ni ñooy xulafa u rasulullah di nag al xulafa rachidun parce que rachid mooy ki jub xoj jub gi nag jëlewu ko ci ak jubbanti guñ ko jubbanti ginnaaw bi déedéet jub gi da koo judduwaale kooku mooy ku jub kooku mooy rachid donc xulafa rachidun terme boobu ni ñu ko soppee ci yeneen yu bare bare lañ ko soppaat mais fukki yii ak ñaar la yàlla doon wax nga xam rachidun dañoo jub xoj te njub googu tukkeewul ci ak jubbanti guñ leen jubbanti ginnaaw bi keneen ku dul ñoom nag jub nga waaw naam waaw waaye njub ga mi ngi tukkee ci ak njubbanti gu am ginnaaw bi maanaam musa dëng nag yàlla nee na ku ko musa def ku nekk du ma la jox xilaafa gi ndax ba ko Ibrahima ñaanee alayhi salaam da ko yàlla ni naka wala laa yanaalu ahdiya zalimin du ko am danañ ci ñëwaat insha allah mbokk yi mi ngi gudd parce que 30 minutes lañ amoon am nañu 2 fois 11 ak beneen 10 donc mat na 30 minutes insha allah dafay gudd parce que sujet bu xaw a compliqué la danañ ñëwaat insha allah ci yeneen intervention yi ñuy defaat bu soobee yàlla gën a dugg ci lan mooy chia da nga la ko développé mais yàgg na fi nag Sénégal parce que boo xoolee ku ci jàngat chia ci ñun jàngat ko jàngat bu baax a baax xam lan mooy chia ak tradition religieuse chia ak naka la doon développé ak lan lañ nangook lan lañu bañ da nga rappelé wu bu fekkee ne mus ngaa gis li Amadou Hampâté Bâ waxoon ci les musulmans de l'Afrique occidentale maanaam ñi nga xam ni mooy jullite Afrique soowu jant gii Sénégal bokk ca Mali bokk ca Guinée bokk ca Mauritanie bokk ca yeneen dëkk yi nee na ñoom ñëpp ay chiites lañ mais ils n'en sont pas conscients lu tax ndax moom mi ngi ko xoolee ci benn observation bi mu xoolee l'espace religieux ak l'évolution de la conscience religieuse ni mu doon doxee li nga xam ne moo fi mbaax ci diine ñu tàmmoon ko daan ko doxale suñu diine yépp bi mu demee jàng chia dafa gis ni chia yi loolu lañ jàngale loolu yi nag nekkoon li nga xam ne moom fi doon baax ñu ko daan doxee ci suñu wàllu diine suñu maam yeeg suñu yaay yeeg suñu bàyyi daan doxale noona bi nga xam ne am na beneen courant bu bees courant bi dugg si nga xam ni loolee mu xamul yépp selon ñoom seeni références yi seeni téere bopp ak yooyu lu nekkul foofa rek biddaa la ñu daal di jël yenn pratique yooyu ñu daan pratiquer ñun fii yépp ñu def ko biddaa ñu bari suñu maam yi ak yaay commencé di ko abandonné fekk loolu yépp chia la woon kooku benn aspect la ci yeneen aspect yi mooy mu observe aussi tur yi di ñuy tasaaroo ci Afrique occidentale Muhammad Ali Fatima Zeynab Hassan Hussein ni mu tasaaroo ci Afrique occidentale surtout boo demee ci pël yi nga xam moom pël la mu xool auton son milieu pël jàngataale ko yeneen milieu yi nga xam moo fi nekk milieu mbandenk yi milieu saraxule yi milieu olof yi yëpp foofu dugg da nga gis tur yooyu boo ko gam-gam léegi yeneen tur yi yëpp da ngay gis ni ñoom ñoo occupé les 90% des non musulmans kooku beneen aspect la bul wax ne kon fan lañ ko jëlee te boo demee ci yeneen dëkk yi nga xam ni chia tas fa bu baax a baax doo fekk tur yooyu mu tas fa d'ailleurs sax boo fa tuddee ay Xasan ak ay Fatima ak yooyu dañ lay xool dañ lay indexé da nga ko fa gis ak yeneen ak yeneen kon boo ko xoolee mënoo ko joxal date parce que dafay mel ni diine bi mu fi dugg chia la fi duggaaleel kon parce que tradition yëpp ñëw na ci xañ na dinañ ci indiwaat ay exemple bu soobee yàlla bu ñu dikkaate suñuy intervention yi mi ngi gudd maa ngi jéggalu itam ci ni ma ko introduire parce que noonu laa jàppee ni mën naa ko ci waxee noonu incha allah xaj na aussi amoon na yeneen attentes yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar te ñëwaguma ci mais incha allah avec le temps dinañ mën a revenir ci yenn yu bare waxtaane ko jërëjëf jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu